24744.com. salaamaaleykum Cheikh Baye ñu ngi lay nuyu baax a baax tey ñi seexaat ak yow seen seexaat ak yow beneen waxtaan jëmale ko ci wàllum li nga xamante ni moo di mbaam sëf ñu bàyyi la d'abord nga nuyoo ba noppi. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokki àdduna bi mbokki internet SENactu 44 maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Baye tey ñu am sa ginnaaw benn li nga xam ne moo di mbaam nag Sénégal ñëpp xam nañ ko waaye njëriñal mbaam dëgg lu weesu sëf ko rek nit ñi xamuñu ko ci tey lan nga ñu si mën a wax loo xam ne weesu na loolu. waa sëñ bi mbaam dafa nekk mala boo xam ne nii bu yéeme la ndax suñ borom dafa def ci moom barke su fekkee sax dafa bëri njëriñ tamit njëriñam mën nañ ci lim lu takkoo lu bëri benn la ci njëriñam mën nga ko takk sareet di ko utiliser benn la ci njëriñam mën nañ ko takk ay machine di ci bay lenn la ci njëriñam ay nit mën na ci liggéey ay musluwaay ak kaaraange ak yu mel ni yu aju ci yooyu mbaam lu barkeel la ndax boo delloo ci cosaanul mbaam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo ca Màkk Alimatu Saadiya jógee ko Madina di ut ci kum nàmpal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam Alimatu ci mbaam la indi woon ci mbaam moo xamante ni mu loof la mu lompañ boo xam ne dafa xaw a xiif waaye bi mu ko tegee bi mu jëlee yonantu bi nag togg ko ci mbaam mi éeg ak moom mbaam mi daa daal di suur fees tepp gaaw sawar lool kon da ngay gis ne gën ci mbindeef waruwaay bi mu njëkk a war fii ci àdduna mbaam la kon kooku xam nga ne suñ borom am na lu mu ci def waaw te yàlla tudd na ko ci alxuraan ñaari yoon gannaaw loolu nag ñu ñëw ci njëriñam yi nga xamante ni doomu aadama daf koy soxla muy ci wàllu baatin bopp bi kese boo ko amee am na loo koy boole ci alxuraan nga bind ko suul ko sa kër kenn dootu fa mën a yàq waaw moom boppu mbaam waaw ñeenti tànk yi danañ ci liggéey nit kaaraange boo xam ne ni sangat lay doon sangat googu doon buñ ko defalee nit moom it tamit dana am kaaraanga ak musluwaay goo xamante ni kenn dootul mën a yàq ay mbiram waaw ndax mbaam ku nekk xam ne ne dafa am kaaraange waaw mala la boo xam ne bu doy waar la neefara mbaam yi am na luñ ciy liggéey loolu nag ci wàllu soxna yi la dafay boole diggante nit ak jëkkëram wala diggante nit ak partenaire am na luñ ciy liggéey loo xam ne nii soo ko utiliser maanaam ki nga nekkal daf lay dégg waaye dana la topp ba nga xamante ni day mel ni sa mbaam lay doon léeg-léeg sax ngay gis nit di ngay wax ak moom ba mu yàgg mu ne wàcc ma wala teggi ma sa loxo man duma sa mbaam waaye boo buggee mu nekk sa mbaam wutal neefere bi rek nga gisee ak man boo ñëwee dana nekk sa mbaam incha allah moo xam surga ak ki muy liggéey lool parce que des fois nga gis surga boo xamante ni day mën a liggéey lool waaye xëy na respect cër ba ca war dëgg duñ ko jox te du mën a bàyyi pour mën a dem feneen ndax xëy na ku nekk yàlla lam la séddee tey kooku mën naa jëflanteeg jaw ba nga xamante ni dinañ ko teg biir daal kooku daal bu ñëwee am na lu may liggéey ci neefaraay mbaam jox ko bu ko utiliser kooku daal fekkee ne dafa bañoon a nekk mbaamam dana nekk mbaamam forcément waaw dana mujj nekk mbaamam daal léeg-léeg ngis borom kër goo xam ne day liggéey waaye du nangoo defal soxna yi dara du nangoo so moom comme ni nga ko waxee rek su waxee du ma seen mbaam mënu ma ngeen nekk ci kër gi may liggéey leen ko jox alors que en réalité daf leen bëggut a defal dara te bu génnee ci biti nag moom ma ngi fay defe rek yu kenn xamul soxna yi nekk si kër gi di souffrir waaw soxna soosu bu ñëwee neefara mbaam bii nii moom la ñuy amee dañ koy lakk ba mu def dóom mu ut lem piir boole ko moom di ko utiliser waaw am na leneen ci ay aayaat yoo xam ne ni talsam lay doon talsam buñ ko waxee mooy loo xam ne dafa génn ci turi yàlla wala ñu génnee ko ci aayatul alquran waaye dañ koy tëgg beneen tëggin ba mën koo jëfandikoo ci geneen anam gu bokkut ak ni mu wàccee ci aay bi loolu nag suñ ko boolentee neefara mbaam bi jigéen ndaw si di ko utiliser maanaam lépp loo xamante ni borom këram daf ko doon bañal mooy ci wàllu jox ko wàllu jëflante moom wàllu ànd ak moom wàllu nangam xeet yooyu yëpp yàlla daf ko koy tàggatal ba nga xamante ni nit
yàlla tàggatalee doomu aadama mbaam ba doomu aadama di jëfandikoo mbaam yàlla dina ko tàggatal borom kër googu noonu ba nga xamante ni dana ko mën a jëfandikoo noonu lu doy waar la boo demee ci Fatiha xam na benn aay boo xam ne am na baat boo xam ne moo mujj ci Fatiha ñu koy wax wala daalina soo ko isaabee 249 la lay jox mbaam boo ko isaabee 249 la lay jox baat boobu tamit am na noob gu doy waar guñ ciy def ci mbiru mbaam ba tey tamit bokk na ci neefaray mbaam dafay faj rab dafay faj saytaane dafay faj jinne dafay faj dëmm waaw koo xam ne nii nit ko aay li olof yi di wax dëmm bu téyee nit ki bu jant bi sox bu amee cuuraay bu ñuy wax faasux mu boolante ko neefare mbaam ak benn tàgg picc bu ñuy wax picc sëriñ di ko suuroo bu jant biy génn ak bu jant biy dugg bu fekkee ne rab daf ko jàppoon wala dëmm daf ko jàppoon kooku day bàyyi neefare mbaam ba tey dana jëriñ loolu soxna yi nga xamante ni xëy na wàllum faru rab da leen a jàpp yooyu donc war nañ koy mën di suuroo de temps en temps. waaw kooku bu fekkee ne faru rab wala àndandoor daf ko sonal neefara mbaam ak cuuraay faasux ak xaatimu Suleymaan yooyu mooy ànd boobaa nag juróom-ñaar la ciy am dañ koy bindal xaatimu Suleymaan juróom-ñaari yoon mu boolante ko juróom-ñaari puubu mbaam boolante ko tàggu picc sëriñ ak cuuraay faasux waxuma la dara waaye dof yi ci mbedd mi sax boo leen xaccoon indi leen ci kër gi suuree leen cuuraay boobu noonu boo leen sangee ba set bu ñu xëyee dem doxi seen soxla yi nekk nit comme yow dafay faj rab daal dafay faj rab bu baax a baax. bu mel ne point boobu nga nekk foofu lañ koy jeexee jant bi moo ñuy commencé ñi commencé ñàkk lumière xëy na du ñàkk beneen yoon di jéem a ñu fi ñëwaatee waaye tey wàllum faj dof koo xam ne xel mi dafa wér di loolu yàlla def na ne sa foor la tey lan nga ci mën a wax. waa nit bu fekkee ne lu mel noonu daf ko jàpp buñ ko xoolee ba xam ne maanaam mbiru rab moo nekk ci moom wala loo xam ne ni dañ koo def mu nekk mbiru liggéey am nañ ci sangat gu yéeme gu doy waar koo xamante ni boo ko sangatee ñetti fan rek mu dellu si at ci société bi nekk anormal waxuma la rek xam nga kuy faj bay faj dof yi nga xamante ni ñu ngi taxawaalu ci mbedd mi ay koo xam ne ni mu ngi ànd ak sagoom ay àndandoor ak ñoom seen yooyu moom yu ndaw la parce que kooku tey yóbbuum sam xel yóbbuum sam dara jafe-jafe rek la lay indil mais ki nga xam ne ni dem na ba nga xam ne ni xelam bi dem na kooku wax dëgg yàlla am nañ lu wér ci alxuraan loo xam ne ni su ko utiliser bu ci sangoon naan ko dana dellu si waat si société bi xelam bu demoon dina dellu si waat waaw loolu dañ koy liggéey ci alxuraan ñun nag suñu liggéey lu gën a bëri alxuraan la ak gàncax comme ni ma la ko waxee woon ci suba ak environnement bi lu mel ni mala yi ñoom seen yooyu parce que boo xoolee doomu aadama lu muy dundee yëpp ci gàncax la wala mala yi te yooyu tamit ñu ngi dund ci taw kon yàlla daf leen booleeg moom am na ci loo xam ne nii bu nekkee ci nit ki ci ay jafe-jafe ci yooyu la mën a delloo jël ko loolu tamit delloo parce que dafa am yoo xam ne nii bu manqué parce que nit day dem ba mu yàgg ñu ne ko yow amoo xel wala sa xel mi comme xelu mbaam wala xelu nanga yor xelu nangam kon dafa mel ni xel mi dafa wàññeeku ñoom ci xelam mala yooyu nag tamit bu fekkee da lu ko jot la te li gën a bëri tey fi mu nekk nii nit bu fekkee ne xelam dafa wàññeeku mel ni lu dem ci xelu mala loolu moom nuñ ko def lay doon parce que dafa am lu ñuy jël ci mala bi am nuñ ciy liggéey boole koog moom su ko defee moom xelu nit bi mu amoon dafay dem mu soppeeku nekk xelu mala loolu boobaa nag yow boo defee sa istixaar nga xool da nga xam ban mala lañ ko booleeloon nga dem utiwaat loola ci mala bi dindi ko tàggali koog moom kooku ci partie boobu lañ koy faj ba mu delluwaat ci société bi nekk nit koo xamante ni ku dal ku am sago ku delluwaat ci kii di société bi mën a jëriñuwaat ci moom. macha allah Cheikh Baye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la gërëm tey moom jël nañ sa temps bi yëpp depuis démb ba tey sax laay wax tey lan ngay tàggatoo. waa xanaa di leen jaajëfal rek di sant yàlla bu baax di ñaan yàlla tamit yàlla def jàmm ci réew mi rawatina li nga xam ne nii moo nekk suñ kanam. Sénégal nekk na dëkk boo xam ne nii dëkk jàmm la jàmm jooju noonu mag ñi ñëpp moom lañ bëgg nitu yàlla yëpp moom lañ bëgg yàlla saxalal jàmm ci réew mi te jëlee fi fitna
yéen tamit ñu ngi leen di ñaan yàlla seen bi yàlla yëkkati ko yóbbu ko ba ci télévision waaye télévision boo xam ne nii bu gën a mag ci Sénégal waaye télévision boo xam ne nii àdduna bi yëpp dañ ko xam yàlla mën na loolu am na kàttan ci loolu yal na leen ko yàlla defal yàlla defal leen tawfiq defal ñu ko ñu ñut warma salika ala laa bi asisin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf waaw yokk naa li muy yëg de. baax na baax na kay. ba jàll na leen baax na jàmm na kay kay vraiment mooy kay baax na.